Seynabou Njaay Seex Ibrahima aboori mbokk yi jaaxle naan kafe gu neex jeex na Sénégal kafe Touba xewlu waa kër Serigne Omar Bousso di segg kafe gu set sell te neex soo ko dee naan da ngay sentir ni kafe gu neex ngay naan yëmuñu foofu pëndax kafe Touba jinjeer bu tàng bisaab bu tàng meew dute kenkeliba ndoxu limon ataaye lëwal wala deuxième soo bëggee sax ñu dolli le trois ndox mu sedd place bi nag mi ngi nekk foofee ca benn tali en face église Rëbina Lassana foo laajte Baye Fall bi ñu ni la moo ngi nii nga bëgg ci ay leeral jokkool ak ñoom ci numéro yi 77 304 54 06 wala 76 197 26 11 mbokk yi jaaxle naan gu neex jeex na Sénégal ginnaaw bi waa Café Touba xewlu ñëwee seen liggéey bu set sell te neex ñooy ñaanal seen Serigne Sidi Bousso moom Serigne Cheikhouna Bousso yàgg fi lool te ànd ak wér.